ci anam boo ko jël. Farba Ngom nag moom kaabu spécial la. maanaam. waaye Diallo Farba dossier bii nii mais dafa regrouper li fi nit ñi doon takk rajo yi di wax rek les téléphones ont parlé. xam nga maa ngi dégg ay nit di jéem a manipuler naan 125 milliards. ci téléphone waxuñ dëgg waxuñ loolu de dañ ne 125 milliards lañ ko jàppee mu mujj yor ñaari téléphone di comploter contre l'État te ñun man j'exige ci procureur ak ministre de la justice aboutissement wu enquête bi lan la ñan la Farba Ngom doon waxal yan ministre la luñ doon wax luy contenu wu seen échange yi journaliste yi muy waxal luñ séq lan la Farba Ngom doon tëgg Farba infraction yi ñu toppee woon Sonko yëpp mun nañ ko ngàgg tey téléphone yaa ngi door a wax te ay journaliste lañ ci tudd te kenn ci ñoom génnu démentir contenu wu discussion yi lan la ñan ñoo jox Farba téléphone yi fii laa toog na la jàlloo 100 mètres lu fa ne bu dee ku jug li ngay ñëkk def mooy wax ngir dem rëbës est-ce que suñu renseignements généraux yi ñu ngi topp la xew rëbës fii laa bindoon fii laa ko waxee def ci post Facebook parce que boobu ñun am na ay écho yu ñu am que gars yi liberté totale la ñu am ci kaso bi di def lu leen neex et feeñ na ci la cas de Farba un homme d'affaires emprisonné yor milliards yor butin de guerre di wax ak ay journalistes di wax ak ay hommes politiques di transmettre ay vidéos à caractère pornographique kenn waxu leen ne Farba doon seetaan porno ngir bànneexam. waaw loolu moom mën naa loolu lañ ci parce que loolu moom kenn waxu suufe lool kenn waxu leen loolu liñ leen wax mooy fekk nañ vidéo à caractère pornographique bu mu transmettre avocat am xam nga avocat am warul vidéo di ko seetaani vidéo kan la ndax vidéo bi moyen de pression la ci ku lié ci dossier Farba ndax vidéo bi moyen de pression la sur une autorité de l'État waaye lii dafa mat a leeral Farba Ngom mooy scandale du siècle ay nit bëgg yeew rek bëgg ñu gëmloo 125 milliards léegi nee nañ porno ngeen doon waxuñ loolu bu fekkee nag ñoom ñoo doon wax ak Farba duñ bëgg mu leer lii tamit am na nañ leeral Farba Ngom ñan la doon waxal vidéo kan la yow nit ku ñu war a àtte mu yor vidéo di ko jox avocat vidéo kan la lii mooy wax ji ndax moyen de pression la ñu bëgg ñu tuur lëndëm kenn waxul ni 125 milliards ba 2 vidéos te nag wax dëgg yàlla APR moom bu ñuy wax waxu dossier ba téléphone war nañ noppi fii lañ xëy gis na Sonko daa bëgg nërmal nguur gi xëy gis jàpp ko ci sàccum téléphone boole ci le président Diomaye ma ne woon ca kaso ba loxo yow ci sàccum téléphone ba nga bokk waxul loolu dañoo wax ni Farba miñ jàpp ci alal ju bëri mu koy blanchir bett nañ ko mu yor ñaari téléphone di wax ak ay journalistes waxtu yu bëri ay anciens ministres waxtu yu bëri ay journal nu mu tudd ay hommes politiques waxtu yu bëri ba pare di transmettre ay vidéos à caractère pornographique avocat am ndax avocat am daf ko jox na ko yónneel diw na ko maa ngi yor lii ci moom na def lii wala na def lële dossier Farba bi dafa mat a leeral Yacine Fall góo demal peuple bi ngi lay toog déglu ridiculiser woo sa bopp dañ la bëgg napp pour doo ci sori demal ba ci biir. mais nag mbir mi ñu mu laal Cheikh Ousmane tudd na say avocat te xam nga avocat yi mun topp leen yombul. waaw tudd na sa ay anciens ministres te ñenn ñi sax peut-être député yi mi ngi si biir tudd si ay journalistes ak yooyu ñi mu impliqué ñëpp ndax jàpp nga ne lii yëpp yoon mun na dem ba sës. waaw man xam nga Diallo. parce que maître Oumar Youm jën na ne bii moom laal na laalaake moom bu duggee si avocat yi laal na laalaake. xanaa moom ci laalaake bi la. moom kay nee na bu ko fu ko client boobu mu wuyu. waaye ma ne. nee na fu ko client boobu moom lu muy wax ak client am ci kaso bi xam nga Oumar Youm dafa jékki-jékki rek bëgg ñu jaay benn fit buñ ko xamee ñun démb Macky Sall fii lañ fekk bi Macky Sall di xeex fii lañ fekk bi Macky di gatsa fii lañ fekk Oumar Youm bëgg xëy bis bëgg ñu jaay benn fit bu mu doonul xam nañ ko bu baax nag li muy woote doonu ko gaynde gi muy woote doonu ko bu dee dafa am wéeru waaye bu mu yaakaar ba loolu may ko fit moom nañu wax Oumar Youm fit gi muy woote amu ko lii mooy dëgg boo ko laajee xam naa du ñàkk waa yenn waa APR danañ ko xool di ree yow Oumar Youm kenn nga ko gëj a dégg kenn nga ko gëjoon a dégg bi nguur gi wadde dafa am yu feeñ mu jékki-jékki am fit bu dee ci loolu la yaakaar moom surtout réew mi bu taqee dañ koy jàpp ak ku mu mënti bokkal ak ki mu bokkul képp ku mu mënti bokkal bu Oumar Youm taqee dañ koy jàpp bu taqul nag suñu yoon newu ci waaye bu taqee yoon dafay jàpp Diallo fii réew mi kenn tiimu ko Ousmane Sonko mi nit ñi doon dee ci mbedd bi la yoon fekk GIGN tëb këram jàpp yóbbu kaso Sénégal moom kenn tiimu ko moom
kenn tiimul justice bu Oumar taxee dañ koy jàpp bu defee infraction dañ koy jàpp moom na ñaan yàlla set rek. mais mbir mi Yacine Fall la ñuy jéem a napp. taqal seen digg janoog ñoom duñ tuuf dañuy nappe kese. bon mais Cheikh lii nag est-ce que nekkul bis répétitif parce que yaa ngi wax ñaari téléphone dañuy fàttali téléphone Sonko bi ak li ñuy wax nii ay comploté contre l'État loolu tam ji ñoon nañ ko Sonko xam ne fi mu mujj te Farba Ngom boo xoolee bi mu nekkee si kaso bi ña ko doon manifester si biti musu ñoo toj musu ñoo taal musu ñoo def dara amul dara lu ñu def si biti lu ñu mën a ne lii est-ce que du Farba Ngom mi ngi si biir est-ce que du Farba loolu la bëggoon te àttuwul est-ce que nu mu tudd actuel semgaawu gendarmerie nu mu tudd général Meïssa semgaabu gendarmerie bi. turu nag daf maa rëcc. turu ancien bi laa jàppoon mais kii mujjee kii damaa kii. turu bi dana ñëw su ma wax gars yi mu ne bindal. est-ce que du ma def ni waa APR yi. le général diw gère la sécurité du pays. mooy le semgaa ngay wax. non kii nekk. le haut commandant. waaw le haut commandant de la gendarmerie. Martin Faye général Martin Faye a xarañ rek comme ni ko waa APR doon waxee. général Moussa Fall a xarañ. Martin Faye a xarañ rek moo géré yëf yi bu nañ xola na yi fii leer bu affaire yi leeree jàllo ñu Farba da doon complot contre l'état du Sénégal en complicité ak yeneen nit nañ leen jàpp bu ñu amul nag dara lu leer ci ñoom nañ leen bañu ñibbi ndax man kat lu ma xeex démb duma ci d'accord tey jàpp ay innocent téye leen kenn d'accordu ci mais na yëf yi leer amul x la amul y la amul statut bi la am nañ leer lépp ba mu leer léegi garde pénitentiaire bi moom il est sous mandat de dépôt. Il aurait reconnu les faits. gis naa benn article Seneweb bu ñu bind mu ñuy wax nag sax moom reconnaître moom moo joxe téléphone bi ak yu demee noonu am nañu koy toog mais Farba Ngom nag. immunité parlementaire bi lañ teg. waaw dañ koy lever waat moo tax ñi doon daw di gaaw naan le fugitif gis naa ko mu bind na Farba reteniruñ benn charge ci moom. waaw Farba dem na sax ba ne même données yi ñuy wax sax si téléphone yi gisuñu ko. moom le fugitif moom xam naa moom mooy CIA wu Sénégal moom ma nga ca fee mu daw. moo gën a xam sax enquêteurs yi lépp moom nappeer la def moom réew mi la napp moom gëmloo leen ni moom day jot ay renseignements généraux service de renseignement yi dañ koy informer waaw le fugitif moomu nappe marqué Sénégal am na ñetti nit yoo xam ne jàllo ku leen dàq nappe ci côté boobu yàlla bind yow dañ lay gëmloo na la fiche yi CIA di defar sax ñu ngi koy tiim di ko liir te xamuñ biñ leen ne waaj a jàpp ba buñ demee aéroport xamuñu buñ demee duñ jàll xam nga dañuy fontoo nit ñi rek Farba dañoo respecté ay droit am na ko dellul danañ lever immunité enquête ku déglu bu leeree ñu sanctionné bu leerul ñu bàyyi ko ñibbi kese ndax ñun Farba gêné wuñ ci biir réew mi waaye moom mais nag Germain le président du parti Pastef tête de liste Pastef moo demoon añaam am nu mu wax loolu nag est-ce que mën nañ jénnee si xelu politiciens yi jàpp ne premier ministre moo nekk si ginnaaw waaw man ci man moo ne woon Farba bi mooy bu jël ci campagne am de man ci man Diallo xam nga loolu leeraloon naa ko banque publique nit ku toog nekk le premier ministre ñu tegal la dossier yëpp Farba def ko di nga xam ne kii dootul campagne lii rek la di xam nga docteur dina génn na la bii mooy nekk sa dernier match terrain xam na ne yow lopp nga dootoo doxati ba dootoo football lii rek la man dama jàpp Ousmane Sonko daa ñëw ñu tegal ko ay dossier Farba en tant que premier ministre ba mu bëri mu xam ne kii amul lu muy def bu mucc ci justice peut-être munoon mën nga ne est-ce que waroon na ko fa wax loolu c'est autre chose contrairement ak li nit ñi di wax naan déclaration politique du benn déclaration politique il a parlé en tant que le premier ministre du Sénégal xam ay information ci Farba Ngom lii kese la léegi nag on peut juger ndax waroon na ko wax waru ko wax loolu moom le débat est ouvert sincèrement mais te dama gëm ni c'est un premier ministre bu ñëw ñu woon ko ay affaire ci Farba rek. ndax du risque par rapport réduction des comptes bi. non lii moom échec la réduction des comptes bi moom échec boobu nii gouvernement 1 bi échec la. xam nga jàllo réduction des comptes ni ñu ko tàmbalee la réduction des comptes du homme d'affaires yi ngay jàpp mais fonctionnaire yi facilité homme d'affaires yi ngay jàpp yow homme d'affaires yii luñ mënti sàcc mais demuñ dugg biir trésor di ko tibb et d'ailleurs man loolu laay nu mu tudd. même avocat Farba Ngom tamit loolu da koy défendre seen client. man loolu laa mënul pardonner régime bi impôt et domaine luuxóor yi fa am li ko dalee ci Macky Sall ba fi ñu toll ni directeur yi jaar ci régime Macky Sall def ay luuxóor impôt et domaine. pourquoi amul arrestation. ana fonctionnaire yi facilité gars yi suuf seeg terrain yi nañ leen jàpp. réduction des comptes du ci ay fonctionnaire du ci ay homme d'affaires ci fonctionnaire yi la un homme d'affaires buy jubalti pour am dara loolu. c'est l'ordre normal des choses donte nag warul sax suñu àll. mais
ab fonctionnaire buñ teg na ko yombalal waaw muy yombal ay homme d'affaires nu ñu gaañee gafagee réew ñoon la ñu war a koo teg si camp yi ne sàcc yaa ngi ci ministère yi tëdd ba koo teg tey si camp yi ne ko bu bal dugg mi bàyyee bal di sar waaw sàcc yaa ngi ci ministère yi ba tey di servir ñoon lañ fa war a jëlee lii rek la kon reddition des comptes bi échec na waaw pour l'instant moom échec na moom ba si mbirum Farba Ngom bi da koy boolewaal si échec wala en attendant non liwu Farba du échec de dossier bu am non bu njëkk ba laa wax waxuma bu mujj du échec Farba cautionné wul Tahirou Sarr daa cautionné génn Farba cautionné wul génn lii kese la non Tahirou est-ce que cautionné na est-ce que mujj na cautionné parce que da nga ko xaw a bañaloon waaw loolu laaj la da nga ko xaw a bañaloon man gëm naa ne cautionné na mais peut-être enquête bi dina ko leeral en tout cas Tahirou Sarr ci kaso gi moom boo xamee positionnement am potentiel yi moom da ngay xam ne amul njëriñ ci kaso bi man nag je m'en fous Tahirou Sarr balaa ñu naan Tahirou Sarr. mais da doon rapport ak épinglé au même titre que Farba Ngom. waaw mais bu fekkee ni dafa paree fay. paree cautionné waaye kooku amul sens nga téye ko ci kaso bàyyi ko mu génn muy doxal ay affaire minimum ñaar ñett sénégalais danañ jàpp bokkut ak fonctionnaire yi nekk léegi nag fonctionnaire yi ko doon yombal ñun lañ war a jàpp. en tout cas Cheikh Ousmane Touré maa lay sant bu baax di la gërëm amoon naa mbégte lool wax dëgg yàlla seq yow jotaay bi mu nekkoon une longue journée ah. waaw tey si suba ba tey si li nga moom mooy xew mais équipe nationale du Sénégal jar na ko réew mi jar na ko waaye tamit dalal la jar na ko. waaw donc ma sant la bu baax gërëm la. jërëjëf si wuy si bi ñu wuy si yéen kàddu ngay tàggatoo. maa ngi lay gërëm ci occasion bi ñu permettre ñu leeral lu bëri. ci jàngat bi ñu doon jàngat. di gërëm équipe bu Seneweb yëpp di gërëm aussi sénégalais yi ñu doon suivre ñi nekk ci chaîne YouTube bu Seneweb doon ñu suivre ñi nekkoon ci plateforme bi di suñu page TikTok doon ñu suivre ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar su muy sénégalais yi nekk ci réew mi ñi nekk ci diaspora bi ñëpp maa ngi leen di ziar di leen féliciter encore ci ndam lu rëy li nga xam ne moom lañ am muy ndamu Sénégal muy ndamu Afrique waaye di ndamu képp koo xam ne bañkat nga macha allah. d'accord Cheikh Ousmane Touré en tout cas amoon naa mbégte lool dalal la wax dëgg yàlla dafa am leen lu ma gis léegi nii rek ma sama xel demoon si Guinée daje bi nga xam te nii moom la fa président de la République Bassirou Diomaye Faye daje woon ak Assimi Goïta daa mel ni ñoom seen daje boobu moom lewatoon na de